la gëmloni bo sékké ñun nangam di nga ko jël di nga jël élection bi bo jaaré fi di nga jël nangam dañuy dul bo bañé ñu éliminer la gëmlo la ni sa nombre de vote mo bari wul duma leen ci wax amna luma ci xam parce que jaar na ci élection miss ba paré ñu jël ma téggé ma nalé samay morom miss di laccé lan motax man ñu éliminer ma man lan motax parce que gisunu lu waral mëna lool ñen ñi dem na dama am doom ba paré ñi gëmlo ma lenen mais man je savais xamna lan mo waralon sama élimination bobu.